sénégalais bu dee damaa soxor ngeen wax ma ko ma lijjanti léegi numéro Mbathio jox ko 1 million wam parce que man yoruma numéro Mbathio Ndiaye xaw ma Mbathio Ndiaye yoruma numéro Mbathio Ndiaye bu dee damaa soxor te li ma def normalul wax leen ma lijjanti léegi numéro Mbathio Ndiaye jox ko 1 million wam parce que moo tax coupon 221 génnee xaalis bi waaye damaa xam ne li mu def du dëgg du yoon ndax warul dem ci lang Ndeya Beauté bi jël xaalis bi tubaarikàlla macha allah randal ko dem naan da ciy fay ay location wala da ciy fay lii wala da ciy fay lële yow ko sa yaa am problème de location Ndeya Beauté mi ngi nekk ca kaso ba tàngaay bi di ko xaw a rey mu sonn fa bay bëgg a dee jaaxle gisu fa kenn yaakaar lu dul ci yéen nga jël xaalis bi ne ko randal taraw liis yóbbu te xaalis bi gars yi nekkul ay 42 millions yi doon wax de xaalis bi yegg na 88 millions di waaj a yegg 100 millions non ay 1 million yi même buñ ko joxee Ndeya Beauté jariñu ko dara de parce que ku yoreel ay bor près de 100 millions de francs CFA li mu yoreel bor bëri na de li ma leen mën a wax mooy arrêtez leen di vivre au-dessus de vos moyens y a pas de sot métier dans cette vie def leen loo leen mën wax leen loo leen mën boo leen tëddee ngeen nalaw mais chaque jour yéen a ngi def loo xamante ne mënoo leen ko bu di day boo xamante ne xajul ci seen ci seen boni yaa ngi dégg di Mbathio nee nañ 650 000 lay fay par weer bu dee ma ne ko yow kii lu muy mel ne ku dëkk Dubaay ma ne ko kii lu muy mel ne ku dëkk Dubaay yow ñun ñi dëkk Dubaay ñooy fay 1 million ay 600 000 ak 700 000 par weer bu dee waaye yow mi nga xamante ne biir Sénégal nga dëkk yow looy fay 650 000 par weer bu dee ay waay Mbathio mi deram yàqu na di kii jaratul dara ci dëkk bi di barki Sëriñ Babacar Mbathio ku koy takk Mbathio Ndiaye kan moo koy takk te tamit dama bëgg a wax ci benn affaire lu jëm ci employé Jojo Glos Skin jëlal lu ma défense Jojo Glos sama yoon nekkul ci moom mais dama leen di wax benn affaire gis nga employé kenn du baax ak moom employé bu ko yërëm surtout employé tayu Sénégal yi bul am ci ñoom xolu yërmande parce que ñooñu dañoo jugoon pour yàq Jojo naan 120 000 lay fay yow boo jotee ñu lay fay 120 000 doo daw ba fat nit kuy liggéey di jaay diw kase bu amee hôtel yóbbu leen Jojo ñun ñëpp dañ ko fiy gis nga bañ ko wala nga bëgg ko nga bañ ko wala nga bëgg ko buy dem hôtel day roñ employé yëpp yóbbu buy dem ngapparu day roñ employé yëpp yóbbu buy dem fépp fu baax fu muy dem mënoon na jël jëkkëram ak doomam wala benn employé kasa yóbbu wala mu jël ay rakam yu mu bokkal ndey ak baay am na ay mag am na ay rak tey ki ko doon conseillé noonu nekk ci ginnaawam magam la xaw ma rakam la ndax ñoom ñaar dañoo ndiroo mënoon na jël ñooñu mu bokkal yóbbu leen hôtel comme Mame Ndiaye ni muy def yaa ngi dégg mais dafa jël ay employé yam teg leen foo xamante ne sax tegu fa ñi mu bokkal ngeen sàcc ndayu xaalisam man bu ma doon Jojo day génnee seen photo teg leen ci internet bi weer leen parce que ñooñu dañoo jugoon pour yàq réputation pour yéen boo leen jugee ne Jojo 120 000 la leen di fay te daf leen yóbbu central teg leen foofu ñun dañuy génn dal ci kaw Jojo Glos Skin ñun injustice la ñuy xeex farfarloo wuñu acharné wuñu ci nit aussi Jojo bu defoon loo xamante ne waru ko def boobaa dinañ jug dal ci kawam mais deful dara man de li ma gis deful dara employé yooyu ñoo jugoon pour yàq deram parce que yow munoo ne kii nee na lu dal Jojo non ay employé am ñoo ko sàcc léegi employé am ñoo dem topp kaa xaw ma fa lañ dem di yàq deram naan Jojo 120 000 la leen di fay par weer bu dee te daf leen yóbbu police yow ñaata jaaykatu diw ci Sénégal ñooy fay salaire u 120 000 francs CFA xam ngeen luy 120 000 ku am plus de 20 employés wala 25 employés calculer leen 120 000 120 000 120 000 120 000 ba muy 25 fois ñaata la te leer na ma ne ëpp na 25 employés nga war a def carburant sa oto nga war a def lii nga war a def lële loolu noonu lépp nga war koo def ku lay fay 120 000 francs CFA bàyyi leen di baax ci seen employé yi ba mu ëpp gis nga sénégalais baaxul parti Serigne Babacar Sy moo tax
kii Sandria sama xuloo waale bi ba yenn saay dama koy comprendre de bien vrai que du nit ku baax waaye ba yenn saay danga koy comprendre ci ñi mu doon toroxalee employé am chaque jour mu leen di dàq ci live di leen toroxal parce que am na ñoo xam ne dañ koy mérité xoolal tey ni ñu def Jojo Goloskin tey jii nii benn liveur bu bañoon Jojo Goloskin du woon profité ci lii yàq Jojo dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax 3 millions par mois non da koy ëpp sax parce que man damaa estimer rek ne 25 employés peut-être la Jojo am dama estimer rek imaginer mu ëpp ko sans compter courant fay courant ci building bu Rose ba ak factory ba sans compter leneen ak leneen bàyyi leen di baax ci seen employés yi ba mu ëpp dañ leen di lekk ñi ci mën a liggéey dañ leen di liggéey tubaarikàlla macha allah ñi ci mën a def leneen dañ leen koy def bal du tàkk fetal du jug te dara du xew yi dafa metti barki alxuraanu karim employés yi baaxuñu man poste boobu bi ma ko gisee ni mu ma méttee waaye man fan yëpp damaa feebaroon damaa amoo woon indigestion man daal maa dem jën boo xamante ne xaw ma jën fanaan xaw ma jën bi kaani ba fanaan man daal comprendre ma lan moo xew yaa ngi dégg man daal loolu def ma indigestion may wàccu rek tey jii laa mën a jàkkaarloo nit di wax ak yéen démb laa toog rek ñu yónnee ma poste bi yaa ngi dégg ma gis parce que xam man sama yaram ma damay feebar rek man bu ma lekkee loo xamante ne waruma ko lekk man lekk bu baax laa xam sekk laa sant nag man meluma xale yi torox sant Gueye wala sant Diaw nga xamante ne amuñu porte amuñu place fuuy nañ manqué nañ ñàkk nañ classe duñu lekk lu baax duñu naan lu baax tey jii Gueye nag Jaween bu ñu lekkee day feeñ fenn tàmm di lekk waaye ñun sekkee yi nga xamante ne lu baax la ñuy lekk tubaab masha Allah suñu lekkee lu tuuti loo xamante ne normalul dañ ciy feebar waaye tey jëlal benn ajimaas bu sant Gueye rek baa benn Ramzi Jaw rek nga jox leen ay day ñu lekk baa nga jox leen loo xamante ne dafa fanaan ñu lekk barki Seydina Mohamed du leen feeñ fenn parce que lu bon la ñu yàgg lekk man Gueye nekk Jaween yi ñoo tàddal Sénégal man dinaa liggéey boo xamante ne ci biir Sénégal dinaa fa jiite dara dinaa bind lettre yóbbu ko ci président de la République mu génnee Gueye nekk Jaween yëpp Sénégal parce que ñii dañuy tàddeel ak jaaru Mbathio Ndiaye yii dañuy tàddeel Mbathio est-ce que sa tur Gueye ba am sant Diaw sax di ko nëbb nit ñi mais Mbathio li mu def ruslu na de man dama rus de yow xanaa booy sàcc sax yow toogal ak ñoo xamante ne sax au moins nawloo woo leen baa nga toog ak au moins ñoo xamante ne sax mooy loolu nga mën a sàcc mais nga toog ak say nawle ñoo xamante ne yéenay ànd di def lu ne Mbathio ne taraw liis xaalis bi dem ak moom ba pare nag Mbathio ngi ñàkk jom peeru ñàkk jom boo xamante ne yaa ngi dégg Mbathio ngi ñàkk jom peeru ñàkk jom boo xamante ne ñu koy dugal ci live yi di ko toroxal mu naan man maa ngi di ñoñ samay ginaar xaalisu ginaar boo sàcc waaye 1 million yi de bu ma la ko nammee jox lu Gueye nekk Jawee ni raxasoo naa ko naan bu yeboo na ma coupon 221 mere bu yeboo na ma coupon 221 bàyyi ni raxasoo naa ko naan bu yeboo na ma coupon sa réseau bi baaxul bu yeboo na ma coupon 221 sama réseau bi baaxul ñëw na waa waxal waa yow awus xoola bàyyi si ngay def 1 million yi joxe ko coupon dama jox Mbadia mais bu fekkee Mbathio sàcc la xaalis bi moom ko dama joxe ko ma joxe la 1 million yi ngir yàlla yow boo man li ma jaaxal mooy awus yow da ngay def retard maanaam yow kaaj ba mu amee ba léegi foo nekkoon. dama feebaroon yow kii. carafu bi ket bi méttee nag sama xel demoon na sa waa ji nag laa ne awas moom fu mu nekk war naa woo coupon mu ñëw fay xaalis bi parce que barke suñu Tuubaa Mbàkke affaire dafa ñaaw. xoolal coupon buñ ko waxoon premier jour ci lay yónnee xaalis bi ñu fayal Mbathio mais man jour boobu maa ngi tëdd feebar caraxu mais ba ma xawee tane coupon parce que depuis boobu mi ngi may woo mais mënu ma jël parce que dama feebaroon dama amoon indigestion mais tey ba ma woowee ne ma awush xam nga Mbathio parce que dama ko bëgg a fayal 1 million yi ma ne ko xam naa Mbathio kay te xaw ma Mbathio kat damay duul mu ne ma xam nga Mbathio ma ne ko waaw xam naa Mbathio coupon ne ma d'accord maa ngi lay defaral dépôt Wave 1 million
nga jox ko Mbathio ndax man bugguma ñu koy muy yéeg ci ay live ñu koy toroxal di ko jox lu ne di ko wax lu ne ma ne ko amul problème ci la ma ne taraw liis 1 million yi ci sama Wave ma def ci vidéo nag balaa information bi di fuité ñu naan Awoush moo sàcc 1 million wu coupon 221 bi mu jox Mbathio Ndiaye ma def ci vidéo yëgal ko sénégalais yi mais caraxu nañuy waxante dëgg Mbathio mérité wul 1 million yi mérité wu ko de bilaay mérité wu. da ngaa bëgg a taraw li seetu 1 million yi. ñu tudd aw sawa si loo ne. la njëriñ. yaa ngi si jàmm. maa ngi nii. aw man laa àndal de bu ko jox man yow laa àndal bu ko jox dara am na ñu ko gën a yelloo ko Mbathio dafa sàcc 1 million yi na génne 1 million yi ci poosam bu ko jox dara jox ko ñeneen. am na néew du doole yu soxla 1 million ñi lay yónnee ordonnance ak yooyu partagé ko ñooñu Mbathio na topp fële sàcc la na génne 1 million yi. trian la na ko génne. mérité wu ko de bilaay walaay. am na ñu may message léegi maa ngi gis ay message nii WhatsApp ñu naan ma bul ko jox dara jox ko ñi lay ñaan ordonnance wala lii wala lële. oh ko jox fukki dara. yaay Seydina noo def. yaa ngi si jàmm nëbb naa la. maa ngi nii rek. ça va yow 1 million est ce que doo ko tarawlis yow tamit nga ñëw ñu séddoo ko. ah loolu laa bëgg de. comme aada tarawlis na 1 million yi am na yeneen 1 million yu ñu ko tegal muy 2 millions yow tam nee ko tarawlis jox ko ñu ko soxla. aada ma jox leen solution noo leen koy def solution laay joxe solution. solution la kiwal bi di joxe. léegi. Caraxu enregistré ma lii jàpp si. aji ñëwal. dama ni géwal bi ñëw na la guerrière. xaaral bala ngaa commencé ma enregistré. waaw. yaay Seydina géwal bi ñëw na. ñëwal dama ni coupon 221 mi baax ci réew mi. dëgg la. xamal la laa bëgg nga def ko. waa yëkkati ci fukki junni jox ma léegi ma jënd dibi. loolu laay def yónnee ma sa Wave léegi WhatsApp aji. dibi. dibi nga ma koy jox léegi maa la ko yónnee léegi ci TikTok bi dibi. su ma paree nga jox ma ci 200 000 yoo xamante ne nii damay dem jëndi garabu seere. billaay jox ko aji maag moo ma gënal. jox ko Momar Ndiaye nga noonu ñëw na jox leen ma ko. waaw. jox ko taalibe yi soxla ñuy jënd xar soxla nañ ko ci tabaski la ñam Mbathio Ndiaye. jox ma xar bi sàcc la na wuti 1 million. barke alxuraan. billaay wallaay jàppale jox aji maas fukki junni mu jënd ci dibi yaa ngi dégg. moo ma gënal suuf jël xaalis bi di ko jox Mbathio mu koy fay jël location 650 000. c'est trop. xanaa ñun sax Sénégal tëdduñu ci location 650 000. waaye garaawul nag barke sëñ Touba. man de ten ko jox 500 000 jox ma 500 000 rek. duñ ko jox dara aji. non billaay dërëm bu ko jox na wuti 1 million sàcc la. sàcc moom dañ koy moom muy jaay maanaa boo duggee ci compte Mbathio di jaay maanaa di yore ay saag yu am maanaa ndekente yoo Mbathio yow doo tus bu ko jox dara. moo ko jox dërëm duma ko. ay waay ku woo aussi te nga yàq appel bi. ñu woote ñan la Momar Ndiaye maa ngi lay nuyu. kii nu mu tudd aji. wax ko mu jox ko 1 million yi nekk ko jox. waaw na ko jox 1 million yi. Caraxu barki yàlla bu ko joxee du ko joxe. Caraxu na ko dimbali Momar Ndiaye loo wax. Caraxu bu ko joxee du ko joxe laa la wax Caraxu du ko joxe duñ ko jox trian la. ay waay nan ko yërëm rek te yàlla tax man damay mbalak nii rek waaye man ku ma ca jox dibi ma jël man dara safuma. tam foo tardé dibi moo la fa tardé. dibi noo ko xamee dibi sama plat préféré. doo wax Momar mu wax ci xalaatam Momar na ci wax xalaatam. maa ngi leen di nuyu bal leen ma damaa xawoon jàpp Awoush maa ngi lay ziar di ziar aji ma sama rakku bopp jooju. kooku sama amoore la bul wax rakk ma war duma ko nangu déedéet. raba nga jël teg ci sama kaw na leer. dëgg du rombi nopp. waa léegi dama lay laaj man ak Rama kan mooy aawoo ak ñaareel ñu xam mu jeex. yow yaay aawo yaay tëj lépp jeex na wax ji farañku laayu na. waa kay kon kontaan naa sama frère boobu. mais man dama xaw a jaaxle tuuti ndax nii sénégalais di comporté woo. yéen a ngi may dégg ñu ngi lay dégg Awoush. waxal ma voilà ndax tey bu ñu xoolee situation bi ni mu demee lan moo tax Mbathio jot ci 1 million yooyu c'est parce que dafa am ku def abus de confiance ci alalu jàmbur yi ñuy wax une somme de 40 et quelques millions. Awoush ki lay woo mi ngi yàq live fi de. loolu bu amul woon li nga xamante ne nii loolu bu amul woon li nga xamante ne nii moom moo am ba Mbathio jot ci 1 million yi kon du am
nañ waxante dëgg tey lan moo tax ñu bàyyi ko nga xamante ni moom laal na lu ëpp 40 millions ci li ñu xamagum di ñëw di focaliser wu ci benn 1 million. vraiment c'est que aussi foog ñu def la part des choses Mbathio bu kii newul woon taraw liis 40 et quelques millions kon Mbathio du ci laal 1 million yi ndax alal ji alalu béytimaan la moo tax man de préférence ndax awus ku ko li muy wax nii daf koy wax nii mais avec une montagne d'or awus du téye 1 million yi loolu awus ki di xalaatu ko. dëgg la. xelam day ruube nii rek mais fukki xelam ak juróom xalaatu ko mais awus ban problème la am kan lay jox xaalis bi man am naa ne problème boobu la am ci loxo kan la ko war a teg loolu moom mooy problème bi mais man de préférence nañ ko jox Mbathio loolu laa gëm gis nga wërsëg. non wërsëg la rek. Momar bu tegoo ci loxo kooku du dem xam naa li ma wax nag buñ ko joxee Mbathio 1 million yi du dem xanaa la ko nag aw soxna lu leer. jaraxu xaalis bi kan lañ ko jox du Mbathio. Mbathio la waaw Mbathio lañ ko jox waaw. bu ko joxaatee du demaat. barki yàlla bu mu Mbathio ngeen xool ndax dana ko joxe wala du ko joxe mais tamit yomb na moom 1 million yi di moom lañ ko may jox leen ko mu fay bor atte bor fay jox leen ko. man Mbathio dama koo faade awus man Mbathio dama ko mujj faa. Mbathio nañ ñëpp ko a jox ko Mbathio. awus barki yàlla boo joxee Mbathio 1 million yi du demaat dina ko jël def ko leneen jox 1 million. loolay wax bi la guerrière loolay wax bi tey jii nii bu ñu même bu ko Momar Ndiaye Salvani wéevoon 1 million yi Mbathio day daf ñuy kaañoo ñun lay jàppee ay dof ci boppam parce que danul joxe 1 million yi moom moo koy lekkaat Mbathio ñu ëpp problème de xanaa xamoo loolu Mbathio ñu ëpp problème fukki junni yoon ñi may woo depuis sànq xam la lañ may doyee awush bul jox Mbathio dara barki alxuraanu karim ñi may woo ñëpp yéen a ngi gis sànq ba léegi live bi may génn di dugaat ñi may woo ñëpp loolu lañ may wax awush 1 million yi am na ñu ko gën a yelloo jox ko ñi nga xamante ne dañ la doon ñaan ordonnance ba ñi nga xam dugg na fii génn fii. Mbathio nee na Mbathio mu ngi dégg yenn sénégalais naan ku sàcc dañ lay sàccaat 1 million dong la ci jël barki yonent bi boo leen ko joxee 1 million yi du leen sax faale du sax danaan alhamdulilah yeneen 1 million du gàtt na yéen jox leen ko kon. ba pare li ma gën a metti Mbathio naan kañotal leen ma ne ko kañot. ay yow di nga jàppee nit ñi. yow di nga sàcc xaalisu jàmbur ba pare ndeyaa bëte mi nga xamante ne sa wóllëre la nga sàcc xaalisam ba pare di wax pour ñu kañotal la Mbathio mi amul xol de barki Serigne Babacar Si kii amul xol. amul xol ba pare mu naan bàyyi leen wax ji waaw ba pare yéeg ci nawlay nee na day porte plainte Ismaïla Mbaye man ko yow Mbathio yow kan nga yab yow ñu ngi wax pareegu ñu nga yëg naan yow ku wax nga ni danga lay porte plainte yow kenn porte plainte la da nga ne taraw liis 1 million yow mii nag yaa yabaate Mbathio ku yabaate la bu leen ko jox dara. sàcc xaalisu jàmm ba pare te ak mën a porter plainte waate nag journaliste boobu am na benn journaliste bu mu porté woon plainte est-ce que du woon Bijou la porté woon. Bijou Ngoné ak kii nu mu tuddati ak Dabaax ba mu ëmbee ba 10 Dabaax borom couche yi. aka gaaw ci porté plainte wan ñëwoon nga porté ma plainte maa jël say 1 million de doo ci laal. Adama moom sax daa am wërsëg 1 million dugg ci Adama 1 million dugg ci yow tamit ah Mbathio moo xam nga lan la guerrière ñaar yooyu sax ñoo feeñ amaana am na ñeneen ñoo xamante ne dimbali nañ leen sax mais ñooñu fësaluñ ko ci kaw Mbathio ñu jóg dimbali ko bari na de dafa fekk ne ñii rek ñoo ci fës. wax nga dëgg de am na sax. am na ñu koy dugalal am na ñu koy dugalal Mbathio am na ñu koy dugalal keroog nee na am na ku ko dugalal 100000 kon 900000 moo ci des. mais problème bi mooy foog ngeen xam ne wërsëgam la man damaa faa mbaalu Mbathio jox leen ko xaalis bi ngir yàlla jox leen ko xaalis sax. mais ñun tamit lii suñu wërsëg la déggoo ma ne leen sama vidéo bi ba ma koy def dama leen ne Mbathio 1 million yu mu sàcc nekk te ñun ñëpp suñu wërsëg mi ngi ci biir. te Awus nag mooy bandi Awus nee na moom yor ma sax numéro Mbathio nee na ba ko coupé 220. ngay xaw ma Mbathio. Mbathio benn yoon laa ko gis si Plaza foofu benn vente privée moo fa amoon ma dem di jënd ay crème de visage si laa koy doog a gis mu jekkoon nag wax dëgg yàlla boo ko gisee da ngay jàpp ne kii ñàkkul dara ndek te sàcc bu rëy la man Mbathio daf maa jaaxal. est-ce
te 100 000 rek la dugg am mbaacoon mii am na ay nit ñu baax ñu ko Kaliphone wóor na mën a dugalal nañ ko ba mu bëree waaye du ko joxe du ko 1 fësal million yi de dinaa si jël Samba Yoro ci suuf teral ko ci yaa ngi dégg ñi nga xamante ne dañoo feebar ci réseaux sociaux yi Samba Yoro leen gën a yellool ndimbal foofu Samba fan yëpp sa maa ngi koy bëggoon woo waaye tubaarikàlla macha allah tey c'est le beau temps Samba leen gën a yelloo ndimbal fuuf Samba mi nga xamante ne dañoo dagg tànkam yaa ngi dégg moom moo gën ñuy jël ndayaa mi nga xamante ne mi ngi ak ñaari tànkam ñaari loxoom di jël xaalisu jàmm bi commentaire bi ci suuf rey na ma awus nee na Samba gën a Samba raw mbaaco wala koy wóolu non Sénégal neex na kii Jojo mi génn nag ñu dem ay employé am dem lekk 200 millions am nag Jojo mi génn di jooy nag sànq 200 millions lañ ko lekk ça fait 2 ans ko ñooñu di ko sàcc 200 lan 200 millions la wax 200 millions lañ ko ne tarawlis chaque mois ay gaam lañ doon jël 7 employés ay gaam ak yu ne lañ doon jël di ko jaay la ilaha illallah man pour man Jojo ba muy wax pour man ay genre sàcc ay 100 000 la wala ay 200 millions mu ngi doon jooy di wax ndeysaan nee na da doon def ay compte muy gis mu ngi perte ak yooyu ay millions mu ngi manqué 200 millions lañ ko ne tarawlis 200 ay yow lii metti na di tëjal sa micro bi faamaloo caraxu mi mu ngi si doon live sànq caraxu mu ngi si doon live faama tëjal sa micro bi voilà yow ñi amuñu xool de man maa ngi yaakaar ne ay 100 000 la wala ay 200 000 wala au max 1 million non 200 millions te nee na kim ci gënoon a wóolu moo ko metti ki mu defoon bras droit am kim ci gënoon a wóolu nekkante ci la bokk ba pare ñu dem topp kaa di ko fa yàq naan 120 000 la ñuy fay par weer bu dee mu ne da ngeen naa xeeb 120 000 francs CFA fii ñaata jaaykatu diw ñoo fi fay 120 000 employés depuis 2 ans la ilaha illallah waaye Sénégal léegi kan ngay wóolu Samba xaalis lay bañ a dégg ñëw na di yëkkati loxo yi Samba yaa gën a tiriyaa Samba Yoro anamu xaara maa ngi nii di yëkkati loxo yi mu ngi nii Masha Allah tubarkalla aw kiti yow sama nit dara ko defal leen ma ko goro plat defal leen ma Samba goro plat ay aw kiti yow bu nga Samba li nag rubun lampa menga lampa bu ñak rubun lampa menga waa Samba waaw maa ngi déglu lampa bi moo brûlé Samba suñu waaji noo def naka tànk bi ba yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ak bëgg xaalis kii kanam gi changé na ci instant yi maa gën a sonn man la maa gën a yellool ay mililo waa Samba ba bu ma la jëlee ci suuf yónnee la li ma lay yónnee doo jël xaalis bi di ko exhibité xam nga loolu metti parce que sëñ Babacar Si man duma jouer esquivette yaa ko wax de musuma ko booba laa amoon code promo ba may jouer Samba bàyyil naar bi xam nga ñoom ku siiw la ñuy soxla man boobu ay waay ci le boobu laa commencé woon du jël ma di ma kii di ma jox code promo mais xamuñu koy jouer sax d'accord amul problème dama li ma jaaxal ñi ma doon jël ci live di ma dimbali ma yow may xaay fa fali ñoom ma doon wax dama jouer expert ñoom ñoo doon barki démb di kii nee na ñoom ñooy ambassade ñoom ñoo koy sponsorisé ñoom tam dañoo am code promo waaw déedéet ñoom kii ñoom fon wala ma wax tur bi Samba fon Sall sa xuloo waale góor jigéen bi waaw xanaa moom moo ma doon wax Samba bàyyil expert lu mu am expert la ko yóbbu Samba du ma wax numéro bi ba mu jeex mais 77 031 du mooy sa numéro n'est-ce pas waaw boobu la waaw baax na su ma paree live bi léegi maa ngi lay woo dégg nga doo leen jox ñu feebar ñi ngeen bàyyi sax fii non loolu man de loolu moo ma gënal jox leen ko yéen ñi nga xamante ne da ngeen feebar moo ma gënal dégg naa Adama mu ngi laaj nee na dañ koy séddale Samba ñi Samba ay waay fekkee moo ko
billaay wallaay 1 sama million xaw ma daa del am connecté wu nag ndax instant bii nii lépp lu nu am pour dimbali yaa ko gën a yelloo yow la ñuy dimbali wallaay dëgg la de soxla naa man ko de moom dama laa bëggal sama bopp yaa ngi dégg non yow sama xarit nga voilà léegi nag taalal sa connexion nga xamante ne képp kuy live di jàppale nga def demande yéeg yaa ma gën a xam ay loolu damay bañ ñu saaga ma fii déedéet kenn du la saaga ku la saaga ma laay fal ko war lépp kontaan naa dégg nga jaajëf nuyu naa leen yéen nit ñi lan moo dal kii mooy mbër boobu noonu doon bëre maa ngi gis depuis sànq ñu ngi koy bind ci Ama Dia. commentaire Ama Dia lu ko dal bañ ko daalee daal gis naa ni muy daanu lu kiris yooyu xaw nga lan la de ah muy daanu mooy yow sama yaram mi yéen nee nañ feebar bu ko dab la daal lu muy def nii la ah mais loolu est-ce que du tic parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne loolu tic la ci ñoom loolu naturel la ci moom. si naturel la kay. est-ce que du beneen feebar ah bu fekkee tam leneen da koy dimbali xaw ma nag ah am na ku ko jël en charge ba pare waaw loolu lañ wax bu fekkee loolu la wax de pour ñu yóbbu ko ci hôpital su mun fajo fii ñu yóbbu ko bitim réew jaral na leen ko daal Samba million bi lay bañ mu dem fa awus million bi. non du loolu du loolu bi boppam lay sauvé nee na la am na ku ko jël en charge. la guerrière bàyyil Samba waay bàyyil sama xarit bi waay yéen la moo tax ngeen yox Samba yéen ah Samba commentaire yaa ngi bind yëpp Samba commentaire yaa ngi bind am nga xaalis de sama commentaire yi ay seytaane lañ nee nañ milliardaire nga de kan amin waay ñoo ngi koy bind de barki Cheikhou Tidiane man du ma milliardaire du ma millionnaire waaye yéen commentaire yi la moo tax ngeen bañ Samba nii ah doomu xaraam yi yàq nañ sama tur doomu xaraam bi yàq nañ sama tur ba pare kay il faut ñu bañ Samba mënuma ko muñ barki Seydina Muhammad ñoom benn nopp lañ kay kooku yàq na sama der gëm nañ ko ak kële tons ndax waxal ndax xam waay Samba bu may pare di la woo yow moom 1 million yi di nga ci am sa wàll ndax yaa ko gën a yéen awus nag woo ma ba tey jii dama lay woo kay moo tax ma wax la sa numéro bi ba mu leer ma ne moom la moom la waaw naka dubalaay fan si dubalaay dubalaay Samba fan mooy dubalaay yow mooy fu rafet naar si naar la dublaay. waaw foofu la noonu la dara gënul woon neex nag tubaarikàlla masàllaa ñooñu ñi ñu doon tànn noonu pour indi leen Dubaay Samba Yoro bokk si loolu dina neex de ada am la après dafa am benn jeu boo xamante ne coupon da koy def jeu dafay par exemple day jël 10 influenceurs Sénégal jëndal leen billet d'avion indi leen Dubaay pour lan pour rek vacances 10 jours ah waaw man damay ànd ak sama xarit de man kese duma dem wóorul da nga lañu sacrifier benn tànk la may taw man dootuma def fenn kenn gungewu ma loolu moom du ko def amul problème kontaan naa Samba dégg nga jërë ngeen jëf naa la woo léegi merci beaucoup gars yi ñëpp a d'accord ne Mbathio du laal dara ñëpp a ci kontaan sànq ba léegi sama téléphone baa ngi sonné waaye ñiy wax dëgg nag xam naa leen faux ordonnance yi tamit xàmmee naa ko lu leer laa leen wax xam ngeen waxkat kenn ko nax munoo leen fekk waxkat bu mel ne man ngeen may yónnee faux ordonnance dama lay teg yàq sa ordonnance yëpp teppi leen yaa ngi dégg munoo leen fekk waxkat bu mel ne man en tant que awuskiti nga jël faux ordonnance bu ko yónnee lu leer laa leen wax xamee naa am naa lu ñuy détecté faux ordonnance wax naa leen lu leer nag am naa lu ñuy détecté amul ay mbokk amoo sens commentaire yëpp nee nañ bu ko jox Mbathio amoo sens de. Mbathio kenn ko jox dara Mbathio même buñ ko joxoon 1 million yi sax la guerrière daf ko dul joxe looloo ma ci gën a metti
Mbaaco encaissé na lu ëpp 1 million depuis barki démb ay mbokkam ak ay xaritam yu bëri nee nañ ko jëlal nga dem joxe moom mii moo joxewul Mbaaco encaissé na lu ëpp. koy bot bi mu jeex parce que jigéen man bu ma koy toroxal man ko amul benn problème man yoruma numéro Mbaaco de man ko amul benn problème boo ma yónnee 1 million dina si jot 1 million yaa ngi nii nag sénégalais yi yónnee na ma ko Wave retiré naa ko xaalis baa ngi nii 1 million bu tojul fukki dërëm la waaye Mbaaco ndegam yow yaa amul xol fekk sàcc natt jàmbur ñu koy kajotal négocier jël 1 million massa mat ñun ñi nga xamante ne dañuy xëy di wax suba ba guddi Mbaaco doo laal dara na la yàlla defaral jàmm du laal dara léegi gars yi fii ak ma xool instant yi 20h moo jot Sénégal n'est-ce pas fii ak 22h dinaa tàllat incha yéen a ngi dégg tey dama leen kan moo wax kala carax waa ñu wala waxal sama compte bi may laay fay léegi dañ maa tëbal fii ak le 30 amal leen sama compte bi yéen ñi may seetaan pour bu may laay amal leen ci compte bi sama compte bi dañ maa signal fii ba le 30 3 jours peut-être mën naa leen ci compte caraxu bi man su ma paree sax foofu laay yëg nga xamante ne ñu décortiquer affaire bi abonné leen ci compte caraxu bi nii ci suuf bi mu yégee nii ci kaw laay abonné leen foofu léegi awus xam naa say faculté intellectuelle ak say faculté morale xam naa da ngay wax nii rek mais ni mu ñëwee ci yow tonton bàyyi noonu rek non xaaral ma wax la rek dama ne yow kenn du la jam naa ni sekk ci nganaar kenn mënu laa jam te kenn mësu laa jam naa ni doo defar sa bopp nag ba tollu fi nag war a yàq sa bopp dëgg la bul nangoo bokk ci lim bi dëgg la yëkkatil xaalis bi destination ba mu jëm bañ la ko joxee mu war faa jëm na fa jëm xëy na nga teg ko ci loxoom wala nga bañ ko teg ci loxoom mais comme dafa ñëw pour nga def ko foofu rek def ko foofu ba ëllëg keneen koo war a dimbale nga dimbale ko. yéen d'accord ngeen ci loolu. non Awus. d'accord ñu bul jox dara Mbaaco. bul jox dara Awus jaare naka bu grand Awus sama compte bi dafa am problème quoi mënutuma yéeg laay moo tax mais kii moo tax après ma ñëwee sama beneen compte bi. abonné bi après nga def ma fii Mado wala guerrier jaare naa la. dégg nga abonné naa bu ko jox dara. grand Momar li grand Momar wax fekkee destination bi pour Mbaaco la man li ma d'accord mooy nga jox ko parce que comme nit ki wóolu na la ba ne la joxal ma ko diw teg ko ci loxo diw wala boo demee ba nga xam ne mënatoo ko jox tamit nga rendre ko compte na ko yaa ma joxoon pour ma delloo. fi léegi dafa awuti def Samba Yoro nu mu rëy làmmiñ awusoo ba ñëw ba fii non man c'est d'accord. moo tax Sénégal du baax nit sàcc xaalis ba pare ñu koy ràmpale nga génn xaalis bi mu sàcc dafa jàpp ko la guerrière pas loolu xam nga man fi may waxee comme moom dañ koo jox ne ko ndax xam nga diw mu ne xam naa léegi benn moom na woowaat ki ko joxoon xaay bi na ko xaay bi yaa ma ko jox waaye du ma ko jox xaay baa ngi nii rek gis naa ñu ko gën a yelloo pour ma jox leen ko man côté boobu moom ànd naa ci soo su la neexee bu ko jox nag mais yow retourné waatal ba si ki ko jox ki la ko jox nga ne ko xaay bi rek mu ngi nii comme destination bi fii la woon gis naa feneen fu ko gën a yelloo nga détourné ko yóbbu ko feneen jox ko Samba Yoro wala jox ko ñeneen ak ñeneen man côté boobu mais léegi kii ex-mort tey jii nii man awma ci problème de. awma ci problème ñu jox ma léegi numéro Mbaaco ma dem ci suuf. def ko 1 million Samba ngi nii di bind naat ci raxu billaay. xaaral ex-mort ma ne man awma ci problème wàccaat léegi ci suuf def dépôt 1 million bi yónnee ko Mbaaco awma ci problème de mais. d'accord ñi nga xamante ne instant bii nii ñoo am yaakaar ñi ngi may message depuis sànq parce que dama def sax sama téléphone bi instant bii ne pas déranger. gis nga d'accord dëgg la pour mu ma paree nii. léegi dugg xool ñoom lan mooy seen problème. léegi ak Samba Yoro mi nga xamante ne wax dëgg yàlla yëg na fi wax ba Samba pare. mu ngi nii di dëggalal ci raxu naan ko billaay su fekkee tamit da nga koy séddale bul fàtte ñaan social gis naa ko sànq moom it mu ngi social di laajte xaw ma benn 300,000 quoi moom it nga jëm ko si. gis naa ñu koy bind si commentaire yi tamit. mais Pape Mbaye mooy kooku noonu di dimbali ñi wéeradi. voilà ki yor malade man mais xaw ma Mbaaco démb man am na kilifa ku ma laajoon numéro ba ma jox ko de xaw ma nag fuñ mujj xaw ma jox na ko wala joxul ko nag. kan la. non mooy. ex-mort Mbaaco day encaissé si suuf. barki yéen ci boo leen ko joxe 1 million. ex-mort la guerrière lii la doon wax léegi la guerrière depuis sànq bi ngi naan Mbaaco li mu encaissé si coow lii ëpp na 1 million.
ah man moom Bathio du 1 million rek la encaissé de. xaw ma jot na wala jotul daal mais am na ku mu mag ku ma laaj numéro. gis nga am na ñu ko soxla gis nga aw ba nga waxee ba léegi ñaata nit la woo ñaata nit la yónnee message am na ñu ko gën a yeer lool am na ñu gën a sonn ci dëkk bi jox leen 1 million Bathio sonnul dara jotu ko mu ngi ne tarawlis 1 million jàmbur la guerrière mi fayee ko logement 650 000 di jaay maanaam ndekete amoo tous ñu lay laaj nga naan fayee naa ko logement kenn jox waa kii yaay Seydina la guerrière yow jaaxal nga ma. yow damaa mere Bathio de te 1 million yi mu ne taraw wis si digg ay nawle loolu dafa ñaaw ak muuruwaayam